ni sëñ Moustapha Mbaye moo nekk nii taxaw tey mu ngi ànd ak ñu ci liggéey bi doonte na dafa soppi aw doxalinam rek waaye jamono yi nekk moom ñun ñoo àndandoo moom liggéey bi bokk ci ñi nga xamante ni bi ni ma ko waxee fii la nekkan ci réew mi ba léegi fi la nekk sax waaye di taxaw ci lépp loo xam ne bii mbirum diine la ci anam bu mu ca doon ñëpp xam nañ waaye dafa ràññikoon nag fii ci Touba Zingonia muy jàng ak jàngale lii ngi def nii lii ngi def nii moom la daan def di biir bu ne da daan ñëw toog fii di jàng ñi mu tane di leen tette mu di leen tette daara ji nekk na fi imam lu mat fukki at ab liggéeyam yéen tout tànk yi liñ leen di soññee ndax li ñuy wax ne dañ koy wax rek ngir soññ ko képp ko déggit soññ ko ci sa bopp xam ne dañ leen a waajal ci Sénégal seen waajur ñu toq leen yar leen ñii ñu tarbiye leen ñii ñu yar leen yar boo xam ne bi dara mën leen a soppi seeni waajurum ci yoon woowu lañ leen teg ba jël leen andi leen fii kon loolu bu leen dara soppi na ngeen góorgóor ba loolu ngeen téye ko ndax moom mii bokk na ci misaal diiru lim nekk ci réew mi yëpp at mu nekk daana bind kaamil di ci ëpp dina bind kaamil ba fi muy wax ak yow nii sëñ Mbàkke soxna la ñëpp xam nañ su fi masaa ñëw mosu fee ñëw te génn sëñ Moussa bindulu kaamil jox te da daan liggéey comme ni yëpp di liggéey loolu liñ ci bëgg rek soññee mooy nit ki wërtaw sànq ak dundam ay tuutaak ngeen am nañu ci bari ci yéen mokkal nañ alxuraan am nañu ci bari ci ñëw xool miin nañ la tax maanaam dimanche wala waxtu yi nga am war ngaa mën a jënd say kiyet ñëw di bind sa kaamil alxuraan ndax alxuraan soo ko mokkalee doo ko fàttaliku ci bind doo ko fàttaliku ci nafar yàlla bu la yàlla dimbalu rek mën ngaa fëtt waaye moom mi jëm la joxe ni bi mu fi nekkee lu néew maanaam bind na ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett kon loolu wala ñaar fukki kaamil ak juróom-ñaar yoo xam ne bind na ko te lépp ci li ci ëpp ci réew mi da ko bindee ak yeneen te teewul lim boo amee waqafa alxuraan da koy jàng bu waree def leneen bu waree dem daayira loolu lépp da koy def kon loolu liñ ci jàngee rek aw exemple la ci képp koo xam ne yaa ngi ci réew muy mag di ndaw te mboolem xasida yi ñuy mool fi ci daara ji mooy ki nga xam ne bii doolu xasida bu mag bi ngeen gën a xam ci daara Touba Zingonia bu dul lu toll ci ñaari xasida ñetti xasida lépp moo ko bind daan taxaw ci daara ji ci gépp anam loolu teewul woon bu waree joxe addiya day joxe addiya àllarba bu waree teew si day teew njàngum kaamil lépp moo ko daan jiite kon kii exemple la ci mboolem ñi nga xam ne bi yéen ñi ñëw ci daara ji ngeen roy ci moom ci lu baax ba Sénégal gee mu nekk gox ba mu nekk mooy quartier bëgg Bamba jàkka ja fa nekk mooy imam ba sëñ Moustapha Ndiagne da koo jël def ko directeur ca daara ji nga xam ne bii ñoom ñi nga xam ne ñooy ansaaru diin sëñ bi def na ko foofee ca niveau ji moom mi mooy directeur ba di toppatoo mboolem njàngam alxuraan ak xale yi ak yu mel noonu kon li ma bëgg a wax rek maanaam jël nit di ko roy du fi jóg mag ñi mosuñu denc di defar ay nit yoo xam ne bii war nañu jël ci ñoom exemple sëñ Moustapha Mbaye mi ku mel ne moom doy na sëkk exemple ci képp koo xam ne yaa ngi ci bitim réew léeg-léeg nga dégg ñu naan nanga mëneesu ko ah kay te teewul bu nit masaa wàcc liggéey mooy dem di ko taxaw ji moom sëñ Abdou Diop ñi ku fi masaa wàcc liggéey Moustapha Mbaye moo koy tudd bu waree tuddi mooy tudd doom ji moo koy taxaw ji ñu waajal ko mu waree tudd lépp lu ñuy def ci diine da ko doon def ci réew mi kon réew mi ñëwuñu fi rek dëgg la dañ fee ñëw ngir sàkk suñ koom waaye nañ sàmm suñ diine na ko suñ Mudu Aminta Fall waxe woon di ci góorgóorlu kon nag ñu mel nii buñ leen amee ci daara ji ah jaadu nañu jox leen kàddu ñu soññewaat yéen tout tànk yi soññewaat mag ñi ñu gën a soññoo ko waat ci liggéey bi comme niñ ko baaxoo defee nag di ubbi alxuraan dañuy jox suñ Murtada Saw mu ubbil nu rek ci ayat alxuraan karim tafadal mashkur الرحمن علم القرآن علق الإنسان علمه البيان الشمس والحمر بعصبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضح الميزان الله تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة ونحل صاف الأكمام والعب ذو العصف وريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من
مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان صدق الله العظيم. macha allah wax dëgg yàlla yal na yàlla musal ci ndab ak ndog kuy sa waajur sëñ Alaaji Baara Sow loolu benn misaal la ndax ñoom ñi ëpp fii lañ juddoo nangam kon bu ñu demee ba am ñoom ci lii ci alxuraanu karim ci te ci daara ji rek lañ taxoon kon loolu beneen soññee la na ñëpp góorgóorlu yàlla moom ku góorgóorlu jëm ci moom mu gàttalu ko sëñ Moustapha kon xañ na ay dénkaan rek yoo xam ne da nga koy tënk jëmale ko ci daara ji ak waa daara ji ak mbooloo mi ngir ñu mën cee jariñ bismillah. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi nuyu mboolem ñu fi teew ñëpp di ko teg ci loxo la imam Sëriñ Xaadim Géey ñu doon jiite léegi mboolem ustaas fi nekk waaye na signal yi moom daa baaxee tàgg yi moom mën naa buñ doon wax daa mel daa xaw ëpp moom xëy na moom kii lay wax waaye wax dëgg yàlla ñun meluñu noonu xanaa kon dañuy wax ak tout tànk yi rek waaye ñi fi nekk li moom mag ñi moom wax dëgg yàlla ñooñu man te booy soññ da ngay soññ boo waxee ni da nga attaloo moom wala nga tale ko waaye ñi fi day mag moom ñëpp wax dëgg yàlla suñuy kilifa ñooñu man fopp ci liggéey bi waaye kon nag sañ na maa wax tout temps yi nga xam si ni comme ni ko suñu ëllëg waxee boo demee am na fi ñoo xam ne si ni maa leen tudd kon xam naa ne kon mën na maa wax ak ñoom te lu néew lay doon mooy ni ko suñ Tuubaa soññe rek yaa mahshar subbaani in xiftum xajal faqaddimu taxalluman ala amal yéen mboolem waxambaane yi bu dee waxambaane yi daanaka mag ñi dugg nañ ci su fekkee da ngeen ragal gàcce ci mboolem lu ngeen def na ngeen fexe bala ngeen ko def ngeen xam lu mu doon loolu soo génnoon cadre diine sax ci waxin ci nañ ko waxee ñun lu génn diine sax waaye ñun ci ni ñuy waxee moom day génn diine boo xoolee ci mbiri adduna yi rek mbir mu nekk ka ca am expérience du bokk ak mukk ki nga xam si ni moom xamu ko man ngaa ñëw def daal sonn ci lool def ci ñaari waxtu def ci ñetti waxtu ki nga xam si da ko jàng moom ba maîtriser ko ba def ci taxasus bu ñëwee moom ci benn minute la koy def mais nii lañ ko defee nga xam ne ko yow da nga ko xamutoon kon kee lu ko may sonn ci mooy da ko xam kon kasaal kii ñi ko noonu diine noonu la war a demee ñun nag ñooy xaajale diine addina waaye jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn musu ko xaajale loolu it ay nax la yoo xam si ni tubaab yi ñoo ñëw nax ñu ko rek bëgg woon ne lii addina la lii mbirum diine la ñu ne yéen sëriñ si toog leen rek di def yëfi diine ji mbirum addina bi bu ci seen yoon nekk waaye ci misaal sax demee ba bu ñu ne woon ab sëriñ lii politique sax ñu daal di koy bonal parce que nañuy politique mu baaxul waaye su fekkoon te jaar nañ ci yoon dëgg-dëgg di politique nu baax ndax politique mooy aw doxalin waaye daa war a rafet kon su boobaa sëriñ si ñoo war a doon lépp ab sëriñ daa war a jiite ci jàkka ji dem ci aéroport ba jël fafal naaw bi wala boog avion ndax ngeen xam ko dawal ko wàcc ci beneen aéroport wàcc ci ñëw joxe bind lépp jëm ci diine kon lépp benn la war a doon waaye nag léegi ñoo ko xaajal rek ba ndax nit yi sëriñ ñi nga xam ne ci diine lañ jëm leen toog leen fee yéen mbirum doxalin àddina bu ci seen yoon nekk muy loo xam si ni lu baaxut la doxalin boobu moom lu fekk génnuñ ci du mos a baax ndax am réew danga ko jox koo xam daa ragal yàlla nga xam si da koy leeral lii moom 1 milliard bii su jëleb dërëm dana ko laaj bu ëllëgee bi te loolu la koy may nag mooy nga jaar ci foo xam ne si dañ laa formé ba nga ragal yàlla ndax kii ragalul yàlla moom lu moroom rek da koy daal di jël defe ne moom lu ko leew la doon du ko jàppale la waaye naa ko jël rek waaye ki ragal yàlla dëgg bu romboon fii 1 milliard kenn gisu ko mu xam ne yàlla nga koy gisul du ko laal wala boog bu ko laalee da koy jël ngir man ko feeñal waaye du ko jël moom ngir maanaam ngir jariñoo kon nit ki dafa am war a am formation diine mooy ragal yàlla ba loo moomut bàyyi ko fa yooyu nit nag buñ doon jiite ay réew kon léppay tegu ci yoon waaye bu loolu amul nag nga xam ne yow boo ñëwoon sax da ngay gis koo xam ne dañ la moo jiite am réew tey bu julli jotoon du mën a jiite loolu lu ko gën a dansé amul jiite am réew lu toll ni am réew ñu ne lëf 11 milliards wala 11 millions personnes ñoo fi dëkk nga jiite leen ñu ne yaa seen kilifa bu julli jotoon tey duñ sañ ne la demal ci kanam loolu lu ko gën a dansé amul kon mooy nax yi ma wax ne nit ñi dañ koo nax sëriñ si ne leen toog leen yéen féetewoo diine ji ñun ñu féetewoo yi fa addina ji déedéet addina daa mun te tàqali ko ak maanaam ak dund ak diine daa mun te tàqali ko moo tax ñu mel ni bu ma leen war a sañoon tudd ay révolutionnaire laa leen tudd rek ku mel ni sëñ Amadou Mbacke Gaïndé Fatma sëñ Mourtada sëñ Ibrahima Niass ñooñu ay révolutionnaire yoo xam ne si ni
dañoo xam ne xam-xam ci la nit ki di mën a jaar bu mën a tedd ci àddina waaye mën a tedd ci ëllëg ngir mooy tax mu mën a sàmm diine moo taxoon ñu sonn lool ci di samp ay daara wala boog ay école ngir ñu mën a xam diine ba noppi xam li nit ñi am xam ci àddina ndax da ngay boo demoon université da ngay gis ne ñu jaar ci diine ba jàll door a dem université toujours ñooy raw ndax ñoom dañuy xam dañuy xam ba noppi denc seen bakkat fekk mooy xam diine kon ñooñu moo tax ma ne yéen bu ndaw ñi nag da ngeen war a gëm ne jàng ngeen war a def seen xel yi bu leen ci def xaalis jàng xam-xam ak xaalis bokku xam-xam ak wërsëg bokku booy wut xam-xam da nga koy wut ngir ne dafa war da nga ko war a am waaye bul ne dama ko war a wut rek ngir ne daa cee war a am diplôme sàngam daa cee war a liggéey nangam loolu moo tax maanaam diplôme yi ay tur la rek waaye du ma ne bëriwul njëriñ ndax ci la ñuy dépendre waaye xam-xam daal mooy la am njëriñ li ngay def na nga ko xam yow doonte amoo ci diplôme it kon jàngal alxuraan nga xam ne mooy ndey xam-xam mooy sarfama loolu looy def loo xam-xam te jàngoo alxuraan maanaam sa xam-xam moom wax dëgg yàlla du doon luñ mën a wax ne ak xam-xam buy jariñ la kon mooy sarfama loolu mooy lépp bu jiitoo ci dënn loo bëgg a xam rek loo bëgg a xam day yomb ci lool day yomb ci yow loolu ñu moo ko alxuraan bu ñu demee fi ne ci école yi dañuy def ñaari classe par année yaakaar naa miin nañ ko bu ñu demee université ñoo fay man fu ñu def fa nekk ñoo fay man waaye buñ xam bu ñu déggee loolu rek nag ñokkal naa alxuraan jàng naa tasawuf jàng naa kii defe ne yow xam nga lépp déedéet da ngaa war a fexe nag ba dem xam li nit yi adduna kese yi xam ndax soo ko defut yow la nga jàng yow benn bis la ñuy dikk rek dugal la ci loo xam si nga rawal goo xam si yow xamoo ko moom bari na nit yi ñoo xam ne dañ leen a nax ba dugal leen ci loo xam si ba sax ñu di leen tëj kaso ko loolu te la ko waral mooy dañoo xamul doxale do adduna kon nit ki ne day diine laa xam daa war a fexe it ba xam li nit ñi xam muy yëfi adduna yaakaar naa kon li may wax jaxsoon loo xëy na waaye xëy na ñi ma bëgg a wax danañ ko xam na ngeen fexe bay jàng alxuraan xam li Sëñ Tuubaa bind xam sax li ñëpp bind maanaam li ku bind ci diine rek dañ ko war a xam waaye na ngeen fexe ba réew mi ngeen nekk nag ngeen fexe ba nekk ci borom xam-xam ay gis ñoo xam si ne seen koy day nekk ci réew mi fii toujours dama ci daa xuloo dañuy nekk école buñ amee maturité rek ñu ne na dem def formation déedéet dañu war a jàng ba xam li tubaab yi xam ba dem ci université yi jàng li ñëpp jàng xam-xam moom kenn mënu ko téye ki xam doon dafa gën a ñuul ñëpp it maanaam fokk maanaam place yi am ci réew mi dañ koy jël xam-xam mooy la xam kenn da ko mën a freiné waaw xool Amérique bu ñu ñëwoon danañ dem ba am noir jiite ko boobu amama loolu kenn gëmu ko woon lan moo ko may xam-xam mooy li nga xam ne mooy moom la kenn mënut a téye lu ñu la mere ak lu ñu la bañ-bañit boo amee xam-xam moom fokk nga maam nga bokk li ñu naan boo ko amuti nag doo bokk fu ne nii moom ñun ñii sax mën nañu mucc waaye yéen ñi moom ko amul xam-xam doo bokk moom waaye boog ngeen teel koo xam kon na ngeen góorgóorlu jàng xam-xam bu baax te jàng lépp nag barab bi nag moom wax dëgg yàlla léegi rek laa koy wax suñu yaram mbaay mais démb bi am nañu ma ci loo xam ne barab bi ñi fi nekk xamuñ ko fi ne saa yoo fi jógee ba dem ngay xam mooy fan waaw saa yoo fi jógee ba demaat ngay xam mooy fan bare na lu ngeen gis ci Sénégal fii lañ ko royee lu mel ni Alwafa Daaru Muxti lii ñuy def fi mu ne fii lañ ko royee jumaay Tuubaa ji la ñuy def koor gu nekk ñu kii fii lañ ko royee guddi yi xasida yi ñuy def yëpp fii lañ ko royee ñu ngi koy def ba Sénégal ak di ko def Amérique ak Europe ak fu ne fii lañ ko royee ku am lu mel noonu nag maanaam dangay war a fexe bu ñu la roy ba noppi nag nga mujj desaat ginnaaw nga mujj di royewaat nañ xam lan mooy Touba Zingoñ barab bi moom la Sëñ Tuubaa njëkk am ci Europe ci barab bu moom 1997 mois de mars keroog ba fi Sëñ Murtala di ñëw fii keroog Sëñ Abdourahmane di ko jox caabi ji Sëñ Murtala jàng innal arda lillahi yurithuha man yashaa min ibaadihi wal aaaqibatu lil muttaqiin ay boobu la Sëñ Murtala doon jàng keroog kon nañ xamaat barab bi ñu am fonk ko bu baax a baax a baax màggal soxna Jaara wala kasatu soxna Jaara lañ fi njëkk a def keroog fii lañ teg taabal ji Sëñ Abdourahmane woo di conférence ndox mi di sottee ko muy taw fi ku xam loolu nag war ngaa xamaat bu baax naan li nga am tey xam ne dara jomb la nag lu toog da ngay toog du jàgg da ngay toog rek ne dara jomb ma da nga koy sàkk Sëñ Murtadaa Sëñ Muntaxaa nee na xam-xam jombul kenn li mu bëgg wax mooy ajiwul ci askan du jàggeen Mbàkke laa sant rek Fall laa sant de déedéet xam-xam da nga koy sàkku ji nangu caa sol rek yàlla jox la ko yàlla moom dafa maandu bu ne ko def lii am lii ak ku mën doon boo defee loolu rek mu jox la ko xam naa wax ji jaxasoon ay wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Moustapha wax dëgg yàlla dénkaan yi am na solo yëg leen toog leen bañ nekk jërë ngeen jëfati kontaan nañ leen bëgg nañ loolu wax dëgg yàlla moom yal na yàlla fay la def naa defal nga nu yóbbal boo xam ne mag ak ndaw ñëpp a ci mën a jariñ
comme waaye boo ko dee tënk rek fa tax yow naa attaque allah daaral axira wala tans nasibaka dunya te li nga wax ci xam-xam sëñ Tuubaa ñëwul jàngale bii xam-xam rek doonte ne dafa wax ne jiital yi xam-xam yi nga xam ne bii moo gën ci yéen mooy aqida fiq ak tasawuf wa bil ulumi istaxilu fastaxilu bil xifsi wa tilawati min majalis saxaar nga indiwaat ci wàllu wërsëg yi laa tastaxil bil risqi israbul wala moo tax kàppino risqi des yataallam kon loolu def naa mooy jëmi waxtaan yi yëpp yal na yàlla fay ngën gi fay